أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير قديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ginnaaw bañ leen nuyoo siyaar leen ñu ngi leen di jaajëfal tey nag ñu indi leen secret boo xamante ni ci wàllu ubbeeku lay dox secret bi nag neen naka nga koy liggéeye danga koy wérd yaa ngi koy wérd nag suba teel nga koy wérd chaque jour chaque matin nga te ko wérd incha allah diirum ñetti fan rek lay diire ana nan nga koy liggéeye dangay wérd astaghfirullah 7 fois soo paree nga teg ci suuratu Sharh 79 fois soo àggee nga teg ci suuratu Quraysh 79 fois tegaat ci astaghfirullah 40 fois suuratu Sharh 79 suuratu Quraysh 79 tegaat ci astaghfirullah 900 suuratu Sharh 79 Quraysh 79 tegaat ci astaghfirullah 1000 suuratu Sharh 79 Quraysh 79 soo àggee nga tëjee ko fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaraa yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran 84 fois nga koy wér def ko diirum ñetti fan incha allah.